subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wa man yatawakkal hasbuhu rabbuhu sayunjihi wa sharru fi hawbatihi wal hurru man yaktumu sirrahu walaw ala zawjatihi. ku dégg loolu xam ni ñoo ngi ca lañ newoon ba tey fa tabarakallahu ci man laa Aba Soobaan Cheikh Sidi Mokhtar Kounti bi ñu yee ba tey iqtibaas aaya boobu borom bi wax wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuhu ci suratu talaaq mu wax ni képp koo xamante ni wàkkeelu na ci yàlla dana la doy ci biir ak ci biti waaw sa tunjihi dana la muccal wa sharru boobu mbonteef yëpp fii hawbatihi ñu ngi la wër ñu ngi ci sa jubluwaay fépp foo xam ne jublu nga fa rek waaye fépp foo xamante ni dëgmal nga ko rek ay ñaawteef wër la waaye ay ñaawteef bari ci yow moo tax Cheikh Sidi Mokhtar nee na jamono jooj ngay xam ne wàkkeelu ci borom bi am na solo mu wax nag wax joo xam ni daanaka àddina fa la toll Cheikh ni wal hurru man yaktumu sirrahu walaw ala zawjatihi bor piir dëgg ki moom boppam boo koy wër mooy koo xamante ni day nëbbu ay secret donte sax soxnaam la loolu nag ay dara jamono yàqu na yàqu boo xam ne léegi loo waxal nit ci biti bu guddi jotee mu nettali ko soxnaam fa tabarakallahu soxna yi danañ leen topp ba duñ jubóog mbokk gi waaye duñ jubóog rakk yi duñ jubóog mag ñi duñ jubóog yaay yi ba bu far jotee ñoom la ñuy faral Cheikh Sidi Mokhtar nee na nag loolu bokkul ci ngor pire mooy koo xamante ni day nëbbu ay secret bàyyi nga ni iza qulta li axiika sirran faqad aataytahu sahman qad yarmika bihi yawman ma nit ko wax secret rek dafa mel ni da nga jël xeej jox ko ne ko téye ko bis dana jot nag mu jël xeej boobu daan la koy fit ndax dina ne diw moo ma waxoon nangam ak nangam ak nangam ndax lan wax na la ci ginnaaw ne wa sun fi sadri sirran naasi turran fa ma yashfihi illa al aghbiya Cheikh Sidi Mokhtar nee na wa sun na nga ñongal fi sadri ci sa dënn sirran naasi turran secret nit ñëpp fa ma yashfihi kenn du tasaare secret nit ñi illa al aghbiya lu dul ñu ñàkk xel ñi rek maxa koo waxal mu tourné déggaat ko rek xamal ne xelam rëyul xelam yaatuwul ndax Cheikh Sidi Mokhtar Kounti wax na ko wa fa ma yashfihi illa al aghbiya